أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم به ربا ناجيته بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جاولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy seetaan di nu déglu ci sunu émission bi ñuy wax kàddug daara yi ñu di ko amal waxtu wu nekk ci sunu site bi ñuy wax Waarwi TV tey ji nag ñu dellu siwaat ci jataay bi ngir fas yéene ko séq ak ñenn ci soxna yi nga xam ne dañuy yëngu ci alquran ak a jàngale mu di soxna Oumy Ndiaye ñu fekk ko fii ci daaraam ji ginnaaw ñaanal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général de Mouride mu yàgg fi lool te wér ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu matalee ko nam ko soobe tey ji nag ñu dellu si nin ko baaxoo def ni ma leen ko waxee di ñaanal soxna si nga xam ne moom lañu dalal muy soxna Oumy sunu borom defal ko aw làmmañ wu ficceeku wu jub wu mën a waxee lu ngeen dégg waaye yàlla ubbil leen seeni xol ak seeni nopp bu ngeen mën a dégg lu ngeen jariñoo waaye yàlla defaral leen seeni cër bu ngeen mën a jëfee li nga xam ne moo ciy njariñ xanaa kon dañuy daal di jox soxna Oumy mu nuyoo rek ñu daal di tàmbali waxtaan soxna Oumy ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax ñëw tey nekk ci daara ji ñu jox la nga nuyoo bismillah. asalaamaaleykum aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di am mbégte bu baax di rafetlu ci teew gi nga xam ne teew ngeen ci daara ji sëñ Saalix maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar kon ñu delloo la kàddu gi sëñ Saalix. barakalaa jërëjëf kon soxna Oumy tey ñëw nañ ci daara ji nga nekk fii ku la doon laaj noonu présenté daara ji nan la tudd ak ki ko sos di jàngale soxna Oumy mooy kan. waa sëñ Saalix ñu ñëw ci laaj bi daara ji ki ko sos mooy Oumy Ndiaye daara ji mu ngi tudd Mawridu Zamaan bootu ci daara ju mag jii di daara Mawridu Zamaan ju mag ji di sëñ daara si Cheikhouna Bousso Gabon daara ji nag ñoo ko sosal suñ bopp depuis 2013 ba nag ni ñoo ngi ci yëngu. waaw laaj bi ci des poppaat soxna Oumy mooy kan. waaw soxna Oumy de ab ndongo la su xeebu rek soo xam ne yitteem lépp mooy jàng ak jàngale as ndongo la daal su xeebu soo kooku daal mooy Oumy Ndiaye. soxna Oumy ñu waaw xam naa bëggoon na noo xam soxna Oumy ñaata at la am ak fan la jàngee ba doon ab jàngalekat. waaw samay at de xam naa moom mi ngi war a toll ci 30 ans. maa ngi jàngee alxuraan ci daara ju ñuy wax Serigne Ousseynou Gueye. maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam. moo fa jógee ci sama njàngum alxuraan. njàngum xam-xam jaar naa ci njàngum xam-xam. sama njàngum xam-xam it maa ngi ko tàmbalee ci ku ñuy wax Serigne Fallou Ndiaye moom Serigne Mbacke Ndiaye. fa la njëkk a jàngi xam-xam. ba wattoo fa lu bari ci téere Sëñ Tuubaa bi nga xamee ni sama njàngum xam-xam xaw na kii ci la bi nga xamee ni maa ngi jàng ba toll ci Masaalikul Jinaan ci la dem ci ku ñuy wax soxna Ami Cissé di sama xarit fa laa tàmbalee Masaalikul Jinaan ginnaaw bi ci laa ñëwee ci daara Sëñ Cheikhouna Bousso Gabon fi laa jànge eggalee téere Sëñ Tuubaa yi commencé fi jàng fi ci téere fiq yi lu mel ni ki Muqaddamatul Izziya ak Risala ak yooyu téere yi ci des ak lenn ci luga. macha allah jërëjëf ku doon laaj jigéen lu tax muy jàng Masaalikul Jinaan lan la koy wax comme téere bi daa bari lu bari ci tasuf lay wax ak xeet yi. waaw xam naa li tax mu di ko war a jàng de jigéen moom ak góor ñoo yem ci lépp lu baax. ni ko ku góor war a sàkko noonu la ko ku jigéen war a sàkko kon nag te Sëñ Tuubaa bi muy wax ci Masaalikul Jinaan njariñ li ci nekk dafay jariñ ku góor jariñ ci ku jigéen ndax tasawuf yoon la woo xam ne ku ni ci ku góor war a sóoboo noonu la ci ku jigéen war a sóoboo tamit kon ci kaw nga xam ko nag mooy nga topp téere yi nga xam ne ñooy jàngale tasawuf ak topp njàngale mag ñi su boobaa nag ci ngay xamee lan mooy tasawuf
daara ji bi nga ko sancee léegi ñaata nit nga fi mokkalagun wala kenn mokkalagu fi. xam naa daara ji nag biñ ko sancee 2013. diggante bi dafa am ndox boo xawoon a jaar ci suñ kaw. ba ñu xawoon ko kiyaat. ab diir ci lañ ko taxawalaat ay 2016 ak yooyu. am naa nag ku mokkal moom amagu fi waaye am na ñoo xam ne ñu ngi yaakaar ci seen ak mokkal ci ñoom. xam naa ngeen def ay ñaan bu baax rek. xam naa aw nañ ci yoon wi daal. yàlla ko yàlla defal. lan nga nu mën a présenté ci daara ji nenu kii fii lay jànge moo nekk nii lay jànge ak loolu. xam naa ñu bàyyi benn xale mu jóg jàng alxuraan. soxna Xadi Faal. di jànge ci daara ji. soxna Xadi bismillah ay toog nii jàngal no alxuraan jàng ay aaya yu gàtt rek dégg nga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون صدق الله العظيم. jërëjëf mbokk yi nii seetaan ni nga ko waxee ñu ngi ci daara yi soxna Ummi Njaay di daara yi Mawridu Samaan naa jaani yel mun sili bil xorxaani ataaka dawta Mawridu Samaan xanaa foofu la jóge de macha allah loolu de moom tur wu am solo la woo xamante ni day wane cofeel gi ak bëgg ak Sëñ Tuubaa ci alxuraan rek. soxna Ami déggal ma naa soxna Ami ñu ngi nuyuwaale sa xarit boobu soxna Ami Siise borom daara Naylul Awtaar léegi jigéen juy jàngale ñu jàngale alxuraan yëngu-yëngu boobu ak jàngale ban coono moo ci nekk ak ban bànneex moo ci nekk. waaw sëñ Saalix jigéen juy jàngale alxuraan day bànneex bi ci nekk moo ëpp coono gi ci nekk. xëy na xam naa nag ñu bari yaakaar na ne ab coono bi ci nekk ndax jigéen ku ne xam na ni moo war a yar. te bu xamee ni moo war a yar rek kon te yar ak jàngale ñooy ànd. kon bu boobaa day xam ne loolu ab cërëma. mu war a nekk bànneex ci moom. jigéen nag yor daara di jàngale metti na. ndax dana ko xañ yu baree bari. ci àdduna. ci buntu àddunaam ci maanaam comme ni ko nit ñi xamee ci maanaam comme jamono ji ni mu mel rek. dem ak ñëw ak dem ci xew yeeg waa kay mi nga yéeg ko wàcc ak waaye nag moo jóg wuti yàlla te ku wuti yàlla moom defe naa lu dul yàlla danga koo war a wan ginnaaw. te jàngale alxuraan moom nekk na loo xam ni képp koo xam ne sóobu nga ci rek yàlla kese moo la ca dugal ndax nekkul mbir moo xam ne àdduna la daal. waaw. yow kan mooy sa modèle ci li ngay def ci njàngale alxuraan mi boo doon wut koo teg ci sa kanam ne mooy sa référence kan la dangaa bëgg a mel ni moom wala dangaa bëgg a àgg fi mu àgg ci liggéey alxuraan. waaw sama référence de man bi may jàngale bi nekkee sama bëgg-bëgg. boo mën naan la boobu maa ngay jàng. maanaam dafa nekk loo xam ne dama ko daan fowe sax. di ko def toog ak samay morom di bind di leen jàngal. nekk loo xam ne dama ko daan fawantoo kon lu ma yàgg bëgg la. modèle référence bi nga xam ne ñi nga xam ne gis naa leen ñuy ay jigéen. di jàngale alxuraan te nga xam ne maanaam lu ma bëgg a roy la ci ñoom. bokk na ci ku mel ni soxna Maam Mare moom Sëriñ Souhaïbou nga xam ne référence la ci jigéen ñëpp. bokk na ci tamit sama xarit soxna Ami Cissé. moom it référence la moom it ci jigéen ñu baree bari. ñooñ daal référence lan ci jàngale alxuraan bi nga xam ne maa ngi koy def nga xam ne maanaam bu doon lu may roye man la ci ñoom laa ko roye. léegi ñu ñëw ci daara ji léegi daara ji waxoon naa léegi laaj benn bi da nga cee tontuwut jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy am ci njàngale mi yan jafe-jafe la. waaw jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkoonteel ci njàng de bokk na ci yenn saa yi xam naa ci xale wàcc ñibbi
yenn saa yi jafe-jafe yi nga ciy am mooy maanaam ñàkk a nangoo jàng seen kër. jafe-jafe yooyu danañ ko jànkoonteel ci daara ji. ba buñ ñëwee. ni seen njàng war a gaawe ak ni mu war a mokke ak ni ñu war a mën a nekk ci daara ji. day des lool. loolu jafe-jafe la boo xam ne jàngalekat yi surtout jàngalekat yi nga xam dañuy jàngale wàcc ñibbi danañ ko jànkoonteel. beneen bi ci desit mooy waajur yi. seen doom yi da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne matagul maanaam amagul lu mat fukki at. waajur nga laaj ko mu toog ñaari fan yoo xam du jàng si nga laaj ko lu ko latee jàng si mu la sama yaay ma doon raxasloo wala wala ku la woon ne la dama bëgg sama doom bi su jàng seetee su ma aayee mu toog raxasal ma wala mu defal ma nangam xam nga loolu bokk na ci li yàq am njàng. beneen bi ci desit mooy yenn saa yi nga am dong boo xam ne day jàng ba am njàngam sori nga jékki-jékki rek laaj ko ñu ne moom kat yaayam téye na ko day jàng togg wala nanga wala nga am ci moom lu sëy na wala ma nga feneen yooyu yëpp dañ koy jànkoonteel ci daara ji ci jafe-jafe daara ji la bokk. yow fii internat la wala ne jàng wàcc ñibbi la. jàng wàcc ñibbi la nag. jàng wàcc ñibbi nan lay dikkiwaat tamit ci jàngalekat boo xamante ni daa bëgg di jàngale wala kooku yor këram di toppatoo borom këram ak xeet yeeg yooyu ndax loolu metti na ci jigéen juy jàngale. xam naa metti na méttiwut. ndax soo xoolee ni bee moom waajib la ci yow. maanaam sa borom kër. toppatoo ko ak dox nekk ci ay ndigalam ak tereem. loolu moom daa war moom. ndax moo gën a war sax jàngale alxuraan. daanaka sa itte yëpp mooy su dul daara ja. mooy toppatoo sa borom kër. ni nga koy defee nag xëy na looy programme lay doon. ak nga nekk koo xam ni yàlla mën na la dimbali ba yéen ñaan ngeen amuk déggoo ci loolu. nga xam ne ku lay mën a jàppale ci côté boobu. bu boobaa nag doo am benn jafe-jafe. mais su fekkee nga xam ne bu amee luy sooxe daal. ci kër gi lay sooxee mais du doon ci daara ji. waaw du doon ci daara ji te loolu it borom kër gi moo lay comprendre di la ci jàppale. waaw ci borom kër moom moo la ciy jàppale ci côté boobu. waaye su fekkee ne ni koo xam ni xëy na du nitu daara wala mën naa am daara ñoru ko. bu boobaa rek sam njàngale mën naa yàqu. wala la nga bëgg lépp ma du mën a sotti. loolu soxna Oumy day wax alhamdulilah sama côté wala. waaw alhamdulilah. kon baax na xam naa sama ki ma yàlla boole di Cheikh Moutalla Mbacke. maa ngi koy sant di ko nuyu bu baax a baax di ko ziare Mbacke Balla. Cheikh Moutalla moom sëñ Moustapha Bassirou. Ndeysaan nitu ko alxuraan nga àndal. maa ngi koy ziare bu baax a baax Mbacke. di ko ñaanal sama borom guddal aw fanam. amiin ndax ku ma jàppale la ci côté boobu. amiin ndeysaan jërëjëf yal na yàlla yàggal ko ñu ngi koy siyaare waale bu baax Mbàkke di ko ñaanal moom it fan wu gudd ak wér di siyaare léegi soxna léegi dañoo gis léegi xale yi nga xam ne dañuy nekk fii dañuy xemmeme lool jàngay Poroxaan ndax xañ na la fa gën a nekk ci éducation ak nangam ak yooyu ndax loolu yéen bokk ngeen ci ñi ngeen jàpp ne xale yi am na ci dëgg la am na ñu war a dem waaye am na ñu war a toog. waaw xam naa du ñëpp nag ñoo mën a dem moom. ndax bu fekkee ne Poroxaan ñu tudd Soxna Jaara rek ñoo fay jànge. su boobaa defe naa ko tudd Soxna Jaara moom. doo fa mën a doo fa jànge. te ñëpp bokk ñu tudd Soxna Jaara. kon nag bu ñi Soxna Jaara yi demee Poroxaan. ñi nga xam ne ay Aïcha la noog. ak Fatima ak ñooñu. Soxna Fat Jaye. ñooñu defe naa dañuy des ci ñun. Soxna May Kubra yi. waaw ñooñu yaakaar naa ci ñun la ñuy daal di des. ñoom ñaar de moom macha allah Soxna May de dégg naa bi mu jàngee ba bind kaamil moom. dañ ko yóbbu ca Soxna Fat Ja mu tarbiye ko. am na woykat bu ko doon woy wu am solo wax waroon ngeen koo jël. mu ne jigéen ju man cere man ceeb xam xaddis mën a woy. dëgg la de man alxuraan bind kaamil Soxna May du keneen. daara ji dinañ fi bindam di nga bindam dinañ bind. waaw xale yi ñi ngi jàng bind. ñi ngi jàng bind waaw ñi ngi jàng bind. macha allah loolu baax na lool. léegi ñu ñëwaat ci daara ji bu dee xale yoo xam ne dañuy jàng di ñibbi nii di dem. wan naqar ngay am ci ñoom ci diggante buñ bëreeg lii nga wax nii ak buñ demee seen i yaay téye leen ak seen i baay ak wala ñu jàng ba xaw a doon ab kii ñu ne kii day sëyi wala dafay bàyyi day liggéey ak yooyu ndax man doo nga nekk ci kër gi. waaw loolu de xam naa ne xëy na mën naa doon naqar waaye mën naa bañ a doon naqar it ndax soo xoolee ni
xale bi nit ki doomu aadama dafa am loo xam ne ab cëram la ci moom faaw nit ki moo kii dafa war a jaar ci moom war faa ubbi ko war a jaaraat feneen kii war a jaar ci ay loxoom war faa mën a jànge war faa mën a mokkal alxuraan soo xoolee ni loolu la xëy na mën naa am doo ci am naqar loolu mu xëy na yàgg na ci daara ndax yenn saa yi gone di nga jàngal xale ba am ci moom yaakaar lool ba boo sañoon doo tàqalikoo moom lu dënni la daa mokkal alxuraan yenn saa yi waajuram jële ko fa wala yeneen i gàllankoor tax mu jóge fa su boobaa nag dana metti lool waaye nag da ngay xam ne loolu la yàlla dogal xëy na loolu nga temps booba yow moom nga ca waroon a def temps booba xëy na dafa jeex nga war koo bàyyee keneen mu mottali ko léegi soxna Oumy fii ci Touba yow wax nga léegi ay référence soxna maam Marème ñu ngi koy siyaara baax moom it di sunu sëriñ xañ ne dinañ fa waaj dem fa ak soxna Amee ak yooyu waaye li nu gis ci Dakar comme ku mel ne Adja Binta Thiaw ñooma xaw ma xam nga ko wala xamoo ko ñu mel noonu di mokkalal ay téeméeri gone ay ñetti téeméeri gone ak i nangam loolu yaa ngi koy nemmeeku fii ci Touba bu baax ci jigéen ñi xam naa mën naa am nag sama xame ci jàngalekat yu jigéen yi dafa bariwul xam naa mën naa am ñi ma ci xam moom bariwul waaye wax dëgg xawma ko ci Touba nag waaw mën naa nekk ni nag mën naa am na fi waaye nag mën naa nekk nit sama xamee jàngalekat yu jigéen yi dafa bariwul loolu moom mën na cee nekk waaye su fekkee ne am na lu war a am la ci Touba tam fii rek la war a mën a amee ndax dëkk bi mooy dëkkub jàngukaay la di dëkkub jaamukaay suñu borom kon lu baax lu nekk rek fii la war a mën a amee su fekkee ne amu féet mën naa nekk ni lu fi ami lay doon xëy na dafa ak seegut waaye luy ami lay doon incha allah soxna léegi nan lay jëflante xale yi ma dikkee fekk mu fi ay yar wala fekk naa fi ay yar yu kii dana dóoree wala jàngale léegi dóoree comme ni góor ñi di dóoree am loolu nooy jàngale xale yi ban déggal la yaru ci sa kanam dégg sa ndigal faaw nga jël yar bi wala xam naa am na xale yoo xam ne ab yara leen di jàngal am na xale yoo xam ne ay waxa leen jàngal am na xale yoo xam ne xëy na moom boo leen yaree ñu yaru boo leen yaruwut ñu yaru ñooñu nag defe naa ab yara wutul ci ñoom dara su fekkee ne xale bi nga xam ne moom ab yara koy jàngal nga xam dem nga ba sës su boobaa moom faaw nga jëfandikoo ab yar ngir bàccal ko ca rek ndax jigéen moom kenn du ko dóori metti xam naa booy dóor da ngay dàq fa njëkkaay rek nga masal ko ca ñetti yar waaye dóoree du baree loolu danga gis góor ñi moom ci wàllu kii jàngale ñoom dañuy dóor ak àgg ci jéng ak yooyu yëpp dañ koy def loolu yow loo rafetlu la ni en tant que jàngalekat wala jàpp nga ne war naa jeex fi ñu toll déedéet warut a jeex comme li ma la wax rek ni kenn ku nekk ak la koy jàngal am na ñoo xam ab yara leen di jàngal am na ñoo xam ne sawlaam nañ moo leen di jàngal maanaam di leen yedd di leen wax li baax li bon comme ni ko olof di waxee ne bopp bu nar a am ndigal bopp bu nar a am barke nopp yi sax ndigal moo cay sax am na ñoo xam ne boo leen yeddee wax leen lu baax ñoom la nga leen tere wala la nga leen di digal ñoom ca la ñuy nekk am na ci ñoo xam ne tamit faaw nga jëflanteeg ñoom ci wàllu bàccal leen bu fekkente ne wàllu jéng la ak wàllu dóor ak yooyu loolu moom nekkul loo xam ne war na fee jóge xëy na nag dem nañ ba ñu yaakaar ne dafa war a mën a jóge la waaye ci xeetu yarin la woo xam ni jàngalekat yu njëkk yi wala su mag ñu njëkk ñi daan nañ ko yare xale yi te biñ ko daan defit gisuñu woon ne ak gaañute moo ci amoon waaye njariñ lañ gisoon ni moo ci amoon ndax bari na fi ay boroomi kër yoo xam ne jéng nañ leen ca daara ja dóor nañ leen te teewut tey jii nañ bëgg ñu mel ni mel nañ ni ndax xale boo ko jéngut ba mu nekkee xale di toll ci njàng amaana mën naa dem ba tey di ëllëg ndawul buur jéng ko te defe naa jéngi daara ja moo gën jéngi ndawul buur soxna mi xalaat soxna Oumy mi ngi xalaat fan la bëgg a dem procès ci jàngale doon na jàngalekat ak yore ay xale mokkal nangam boo jàng wàcc ñibbi de wax dëgg yàlla lu war a am la lu mën a kii la waaye jàpp na ne fi ñu toll loolu ba léegi bu fekkee da ngay xalaat nii rek da ngay yëg ne ba léegi tas gi wala daara ja toogaat nekkaat kii mën na ci mënu caa bañ a ñàkk
comme soxna ummi buñ ko doon laaj yaakaar naa ma ngi sa kër waajuram demagul bu newoon tey di jóg dem feneen beneen dëkk bàyyi xaleem kon daaraam day mel ni daara ja day xaw a tas bàyyi ay xale yi tamit doon xale yoo xam ne dañuy jàng di kii place bi ngeen nekk yaakaar naa du fu ngeen moom barab bi loolu it xëy borom ne daa soxla barab bi wala dara yooyu yëpp noo ci xalaate ak fan nga bëgg loo xamante ni waaw sëñ Saale xam naa bu fekkente ni ci wàllu jàngalem la moom comme ni la ko waxoon bi ñuy tàmbali rek suñ bëgg-bëgg la boo xam ne li ci leen fas yéenee dund ba insha allahu rabbi ba keroog yàlla di moom suñu ruux yàlla yéex bu fekkee ne ci wàllu nan lañ ko bëgg a doxalee suñuy mébét mi ngi ci taxawal internat ndax defe naa jàng wàcc ñibbi moom ci daara la waaye ci jamono ji maanaam bu fekkee ne bëgg nga résultat bu baax moom xam naa ne du nekk ni moom lay dina ca yombe bun xam naa daal bu fekkee ne ni mën nañoo wax daal ni moom suñu yéene la daal te ñoo ngi ci di ci xëy te liñ fas yéene insha allahu rabbi mooy taxawal ab internat di fa jàngale insha allah soxna ñu ngi ci xaaj bu njëkk bi xam naa léegi ñuy jeexal xale yu ndaw yu ko ni ci indil xale bu ndaw ci ku gàtt ku tuuti rek ba xam fan la toll ci mu jàng ak ku mën doon rek ñu xool sama doom la indi naa ko léegi pour nga tàmbalil ko tey dalal ko waaw suñ ko dee dalal waaw ñëwal suñ ko dee dalal dañuy tàmbalee ak moom bismillahi rahmaani rahim barkeeloo ci aaya bi nga xam ne moo njëkk a wàcc ci alxuraan te mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq jàngal ko ci njàngam comme na mag ña daan jàngi rek tàmbaleel ko ci baa sin soow miim isim laay waxal baa sin soow tegal sa loxo fii baa sin soow miim alif laam saqir alif laam raa xalong miim alif gaaj nuun alif laam raa xalong yaa miim léegi laaj ko ci araf yi par benn araf mënagul na ko wala déet a ca waxal lii lan la miim bi nag soot as doot sistooy sisoo xaalong toom waaw ne jërëjëf suñ Fallou baax na nga dem soxna Oumy dafa mel ni jàngale fer ijji yombul de déedéet yombul xale yenn saa yi ñu tari mokkal alxuraan waaye daanaka mën nga leen a gëstu yëg ne fer ijji amu fa bu baax dëgg la kay loolu lan moo koy waral xam naa ca njàng ma ca door jàng ba de mooy des fer ijji ba mooy des parce que su fekkente ne xurufu xijaa yi njàngale mi daa des maanaam am na ñoo xam ne seenum fer ijji day gaaw lool suñ ñëwee ci daara ba la ñoo am weer ñu ni fer nañ ijji loolu nag fer ijji ga mën naa des lool ndax ngir xale bu ndaw bi nga xam day doog a commencé jàng ngir mu mën a xàmmee xaraf yi ba mën koo settantal ba fu mu ko gisaat xam ko loolu moom faaw mu xaw a jëlub temps waaw kon soxna xam naa dañuy daal di taxaw fii ci jataay bu njëkk bi boo nu indilee kenn ku nu tëjal ci ay alxuraan yan kàddu ngay wala ñu bàyyi ba xale bi ñëw jàngal nu nga tëj incha allah rabbi a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuulihi wa ta'mal صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا صدق الله العظيم. jërëjëf barakalaaw jërëjëf soxna Ndeye Fall ci alxuraan ju macha allah neex na lool soxna ummi ñu ñëw tëj jataay bi yan kàddu ngay tëjee ak ban message ngay bàyyee jullit yi ñu jàpp ko alxuraan muy waajur yu góor yi ak yu jigéen yi ban wax nga leen di wax boo xam day jëm ci ñoom jëm ci mboolem amatu naas bi sax ñëpp ñu ci alxuraan. waaw de xam naa ñu gën a farluwaat bu baax a baax rek. te góorgóorluwaat bu baax ndax alxuraan moom. mooy lépp. jàngale alxuraan ak daaray alxuraan mooy lépp. ndax ñun jullit ñi bu ñu bàyyee jàng alxuraan rek defe naa noonu yi moom. ñoom ñi ngi taxaw temm ngir def ci suñuy xale leneen. ndax fintoon yi dem nañ ba da ngay gis xale boo xam ne day commencé jàng ba mu yàgg ay waajuram jële ko ca daara ji yóbbu ko ci école ba ni dañoo bëgg daara maanaam ñi jàng daara ñi jàng école ñoo leen féete kaw ci xëy na mën naa am diplôme ba ñuy am wala liggéey ba ñi mën a am ëllëg te jàng ci école taxuta am ab liggéey jot diplôme it taxu ko am liggéey nekk doomi daara wala nga nekk ci daara tamit taxuta ñàkkub liggéey te alxuraan moom mooy lépp mooy suñu delluwaay daal ñu war koo jàpp war cee taxawaat bu baax a baax dundalaat daara yi te fas yéene cee nekk loolu daal la amoon ci message boo xam maa ngi koy jàllale jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi nu doon seetaan ñu nekkoon fii tey ci daaray soxna Ummi Ndiaye mu nekk daaray Mawridu Samaan ñu dikkoon fekk ko fi nag doon waxtaan ak moom ci wàllu njàngale mi ndax ku nekk xam na ne jàngale gis ngeen problème yi muy am di yàlla surtout jamono yi sax loolu waroon nañ ci waxtaan problème yi nga xam ne tawat ji am na muy balaa bu méttee métti ba gàllankoor ñu baree bari ñoo xam seenam njàngale taxatul mu dem noonu loolu lépp ñu jaar ci ak yeneen i jafe-jafe yi nekk ci seen i kanam rawatina jigéen xale bu ndaw buy jàng toll ci ay fukki at ak ñett wala ñeent dem bay mokkal wala bay kii ñu ne dañ ko may borom kër ak yooyu yëpp luy gàllankoor la kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne alxuraan daal mooy buum gi nga xam ne mooy sunu borom ngoyloo jullit yi yàlla na sunu borom ngoyloo ba yomal xëyaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ki nekkoon ci caméraman bi mooy Serigne Bassirou Sylla ak ñi nga xam ne ñoo ko doon monté ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah